ziaré bu baax ñi ngi yaa ngi en direct ci Bamba TV seen page Facebook dina laaj bisub tay bi an kontante ak mbégte ñi laaj lan ngeen ci lan mooy pas-pas bi ci bis bi. di sant bu baax a baax day tuub tamit wér di wax bëgg nañ lool ñaan suñu borom rek teg ci loxoom rek du xaw inshallah te mu doon luy law rek comme ni ko Cheikh El Bachir wax yi day dem inshallah dara bi ñu téye inshallah wala bi jël nañ lépp nag teg ko ci loxoy Cheikh na amin xam naa dina si jàpp bu baax a baax inshallah jërëjëf soxna Fatou kon ñu ngi leen di sant bu baax dafa mel nee nañ man ngeen ñëw jàll si ci biir ok jërë ngeen def kon suñu mbokk soxna yaa ngi noonu dañuy ñëw ci jëwriñ Abdoul Hakim waaw dafa mel ni sëñ bi day woote pour ñu jàll war a jàll ci biir yàlla yaa ngi bismillah masha Allah ñoo ko gisandoo kon masha Allah suñu mbokk soxna yi aussi ñoom itam ñoo toogee noonu waaw ñoom ñi ngi côté bi toog ñoom it seen jataay yu sell yi waaw gis ngeen masha Allah ñoom it ñi ngi toog jataay yu sell ci biir résidence Khadim Rassoul bi barkalla masha Allah waa Bamba TV barkalla
waaw taalibe yaa ngi noonu toog macha allah. waaw moment bi ñuy wax ak yéen ñoo ngi ci biir résidence Khadim Rassoul ngir ziara bi waa Bamba TV war a amaat ci xalif général des mourides Serigne Mountakha. suñu mbokk soxna yi ñu ngi noonu ak seen jotaay yu sell yi ci biir résidence Khadim Rassoul. waaw Baay Faal yaa ngi nii góor yàlla yi ñoo toogee nii. incha allah. waaw kon xam naa jotaay bi dañ koy yëkkati fii ba ci kanam tuuti rek ñu ñëwaat ba sëñ bi génn ñu ñëw amalaat leen direct bi ngeen mën a suivre seen bii di Bamba TV ziyaara bi ñuy amal fii ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des mourides kon ñu ngi